par exemple ki nekk ci liggéey boobu. ban secret wala ban ñaan nga ko mën a jox. pour buy xëccoo dara di ko wut. lan la mën a jëfandikoo. wala soo fa yootee garab bu ko fa tarda. wala soo fa yoxti karab bu ko fa tarda. waaw bu fekkee ni maanaam exemple comme ni yaa ngi wut ay këyit te amagoo ko ay këyitu bu mu ci mën a doon rek. waaw 2014 nga koy liggéey ba mu mat 7 jours 2014 ñaari junni ak fukk ak ñeent bu fekkee ni ngay wuti liggéey di ko xëccoog ay nit nga di ko def 777 sunu borom yow la koy jox 777 wala saw fa yoxtee garab bu ko fa tarda 777 nga koy def suba ak ngoon saxal ko maanaam lépp lu ñu la wax ne sama fay nag turu yàlla man rek maa fi mën a indi kii de. turu yàlla lépp la mën turu yàlla lépp la mën bi nga xamante ni dama ko bëgg dénk ko nga xamante ni soo ko dee def góor dana la bëgg jigéen dana la bëgg xale dana la bëgg waaw mag dana la bëgg ndaw dana la bëgg dana la may succès may la célébrité may la réussite nga am buzz. may la am buzz waaw maanaam boo ko dee def nit ñi dañuy mel ni da ngay mel ni lem ci biir gémmiñu doomu waaye aadama waxoo ma yi lii de sëriñ. barke Xaadimu Rasuul da ngay mel ni lem ci gémmiñu doomu aadama yi sa pire ennemi boo ko dee def da lay bëgg par force te du ko mën a bañ soo nekkee ci place di ko fa def yàlla dana la dimbali ba ñëpp dinañ la bëgg boobu timis ba timis lañ koy def timis ba timis boo jullee timis ba pare nga toog nga def ko da ngay def astaghfirullah 100 salaatu ala nabi 100 nga wérd allahu jaamihu waduudu 2222 ñaari junni ñaar téeméer ñaar fukk ak ñaar soo paree nga teg ci salaatu ala nabi nga tëje ko bu fekkee ni def nga ko man damaa bëggoon koo xamante ne nii maanaam kenn xamu ko ca àll ba la dëkk mu di ko fa def bu yàggee dëgg nit ñi dañuy ñëw addiyam di ko sànni di ko jëlal ci biir këram maanaam ndax doon loo xamante ne nii moo turu yàlla ni mu amee doole sax xamoo ko waaye wérd bii nii nga xamante ni timis ba timis lañ koy def ku mu neex nga saxal ko di ko def dama la dégg un jour nga am secret booy wax ci war a faanaahu makaanan aliyyan. waaw moo war a fax naa la ko zikrak waaw bu ci ne 12000 rek wala 1111 nga koy liggéey. waaw war a faanaa la ko zikrak. waaw bu dee da nga koo bëgg di ko wérd da ngay def war a fax naa la ko zikraka 70 war a fax naahu makaanan aliyyan 70 bu fekkee da nga koo bëgg nga def ko sangat di ko sangoo bu ci ne da nga koy bind 1111 bu ci nekk 1111 1111 war a faanaa la ko zikraka. ak war a faanaahu makaanan aliyyan. léegi nag nga boole ko xobu si dem xobu siddéem. waaw oustaz am na lu ñëw xobu si dem jël ci lu la soob li ma métti mooy boo xasee dem pour ma amaat la day jafe. waaw jël ci lu la soob xobu si dem ah lu la soob rek nga tëccal ko juróom-ñaari faatiha juróom-ñaari kursi yu juróom-ñaari fallaxi juróom-ñaari naasi juróom-ñaari faatiha juróom-ñaari kursi yu juróom-ñaari fallaxi juróom-ñaari naasi bu la neexee yow li nga dëbb noonu def ko ci ndox mi toogal nga jàng juróom-ñaari faatiha juróom-ñaari fallaxi juróom-ñaari naasi juróom-ñaari salaatu ala nabi yaa xam boo façon salaatu boo mën nga def ko nga tifli ko ci nga sangoo ko fexeel ba sangoo ko juróom-ñaari fan cat ak rab amu ci morom xobu si dem moom maanaam lim mën dafa bari ndax fii siddirin rek boo ko calculer 594 lay jàpp mooy siddéem fii siddirin maxdud. waaw siddirin googu rek waaw mooy garabu siddéem googu léegi nag bu ko defee yaa ngi koy jëfandikoo sunu borom dana la dimbali ba day raxas sa yaram ba mu set wicc léegi nag saaru yi nga xam ni ci la fii siddirin nekk muy isa waqaati. waaw baaxee ma ci dara. isa waqaati am na parce que man dafa am paa bu ma waxoon. isa waqaati am secret bu ma ci jox ci xaalis. waaw sëriñ ñëwal ci isa waqaati. isa waqaati fi ne bu fekkee ni da nga cee bëgg ak ubbeeku dëgg. fi mu ni jamono bi moom sëriñ. waaw bëgg ci ak muslaay baax na lool. mais xaalis tamit. boo ci bëggee. xaalis bi foog mu ñëw de. saa yi moom xaalis bi moom dafa war a ñëw moom. boo ci bëggee ak ubbeeku dëgg maanaam da nga koy bind boole ko ak salaatu fatiha aaya bu ne. isa waqaati. waaw boo bindee salaatu fatiha ba pare nga bind zuyina li naas. xubbu shahawaati. waaw soo paree. nga bind la yi ngay wax yëpp dama koo xam moo tax man bindkat laa waroon. soo paree nga bind la xalqu. la xalqu samaawaati wal waaw ardi ak salaatul fatiha zuyina
laxal ko noonu nga koy def ba saar wi jeex. bu dee da nga cee bëgg bayre nga dem ba wut tàggum segal boo xamante ne nii ci garabu daqaar la ne nga àjji ko te du laal suuf dëbb ko jigéen bi dëbb suuf saafara boobu day doon ku xamul góor koo xamante ni ku vierge lay doon xale mu dëbbal la ko léegi nag yow nga boole kook loolu di ko jëfandikoo bu fekkee ni yàlla dogal ni yow amoo gàllaaj bu ko def ndax boo ko defee ñëpp danañ la jublu moo xam xale la moo xam ndaw la moo xam bayre boo xam waa day ànd waa du ànd kaaraange waaye nag bu fekkee ni loolu rek nga ci bëgg bu fekkee ni bayre nga ci bëgg tàggum sagal mi lay doon bu fekkee da nga cee bëgg wàllu wërsëg da nga koy boole xaalis bu la neexee nga dem sangat boobu boo ko defaree ba pare bu la neexee demal àbb 20 millions wala 100 millions nga def ko ci biir nga di ko sangoo suñu borom moo la koy jox maanaam saafara soosu lépp loo bëgg am boo ko ci defee suñu borom dina la dimbali nga di ko am